أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew day bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen wax de asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne ok tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo boo xam ne secret wooj la muy delloo si soxna su fay wala nit koo xam ne dafa dem te xamoo fu mu dem en même temps secret bi dafay secret nopp bu wér di secret nopp boo xam ne képp koo xam ne da nga am ay jafe-jafe ak sa soxna wala koo xam ne sab xarit da ngeen am jafe-jafe wala lu ni mel wala nga bëgg a jubóole ay nit incha allah rabbi boo ko defee suñu borom dina ci def ak jàppandal ci lu gaaw bala ñuy gën a yaatal ci secret bi rek dan lay wax yow mi gan ci pass bi tey toog a topp suñuy vidéo boo abonné gun nga abonné te sem vidéo bi partagé ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni def fii yëpp ay vidéo yi njëriñ la te njëriñ nag moom mu gën a yaatoo rek ci dëgg ne di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu mel ne seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu jokk ci numéro bii muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yi pay numéro yi whatsapp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te yittewoo ci garab yi mën nga ñu jokkoo ak ñun ci benn ci ñaari numéro yi incha allah di nga ci jot ci lu gaaw ñu def fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mas xam lambo na ko ndax dafay garab bu bari njariñ lool mbokk yi garab gii di mas xam garab la goo xam ne dafay yokk kattan bu baax garab gii di mas xam garab la goo xam ne dafay yokk maniyu garab gii di mas xam garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan ak yeneen njëriñ yoo xam ne làmboo na ko képp ku si yittewoo moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu jokkoo ñun ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yi pay numéro yi whatsapp lañ kon dañuy dikk ak yéen ci secret bi nga xam ne moom la leen indil tey mbokk yi secret bi ne indi tey benn saaru alquran la di saar wu yéeme lool di saar woo xam ne bari nay njariñ lool rawatina ci wàllu boole ay nit lii nag noob la noobu boole waaye nag dama koy faral di wax rek képp koo xam ne da ngay faral di def nopp ci lu aajo maa ngi lay digal nga bàyyi ko ndax li ci nekk ci ay conséquences bari na lool
def noob ngir sa bakkan kese dafay waral gàtt fan, dafay waral feebar bopp buy metti, dafay waral tamit mbir yu dëgër lool. moo tax képp koo xam ne danga koy faral di def ci lu dul aajo nanga ko bàyyi. képp koo xam ne da ngay def noob def ko ngir kii sa soxna la, da ngeen di am jafe-jafe lu bari. wala kii kat yàgg nañ man ak moom, li ma yéene ji ma am ci moom mooy mu nekk sama soxna, ngay bañ diggante bi yàqu nga def ko. loolu lu baax la, te yaa ngi def ko ngir sa bakkan kese képp koo xam ne daan nga ko faral di def, conseil yi nga xam ne moom laa lay jox mooy nga bàyyi ko. waaw noobu wooj bi boo ko bëggee def da ngay bind saar bi ñuy wax alhaakumu takaasur hattaa zurtumul maqaabir kallaa sawfa ta'lamuun summa kallaa sawfa ta'lamuuna kallaa law ta'lamuuna ilmal yaqiin latarawunna al-jahiim summa latarawunnahaa aynal yaqiin summa latus'alunna yawma'izin anin na'iim. nga gis na saar la boo xam ne saar bu bari ay kàllaa la, ndax alhaakumu takaasur hattaa zurtumul maqaabir kallaa sawfa ta'lamuun summa kallaa sawfa ta'lamuun kallaa law ta'lamuun ilmal yaqiin latarawunna al-jahiima summa latarawunnahaa aynal yaqiin summa latus'alunna yawma'izin anin na'iim. ñett a ngi ci. kàllaa yi laagi si suuf ngay ubbi, boo ko nga yaatal ko bam yaatu, nga xadat turu ñi nga xam ne ñoom nga bëgg a boole, wala ñi nga xam ne ñoom nga bëgg a wocc mooy ñi dem nga bëgg leen a delloo si wat, nga xadat turu yaayam boo xamee bis bi mu dem nga boole ko ci. bu fekkee ne xamoo ko nga jël xadatu 5995 nga def ko ci. da ngay fexe bii nga bind ci ñett, heure boo àggee ci benn kàlla danga koy yaatal nga dugal ci xadat boobu. benn bi da ngay fexe ba wut lu mel ne doomu taal nga def ko ci biir téere bi, nga suul ko ci béréb boo xam ne dafay tooy. beneen bi nga fexe ba wut donc luy naaw nga def ko ci biir téere bi, takk ko ci